ജലതും യാതിമൊന്നും ഏനേരം നാട്ടുനലെ
yàlla buur day ci fi tëral ay ci laay fal goxee ku fi dul jowoon tuuti am kon laanu gam Seydil Imaam biraay amulaay ñëpp a jooy sunu yaakaar Seydina Rodaay Isa Bonay Seydi Majoor Seydil Imaam ay kawlaay ko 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 def ni nu nasal ko ko tamé sama la dunal ko wa ko am Isa do bi mo yete ni ko ni la ay tigi lay mo do ko yimi ngale jiyaare ak di ko ñaan def ma sax ci biir Sénégal yàlla na mo jofam ay tigi lay mo la faawu yëpp do wër ngir ziyaare leen kon mu gaaj way juróom li ñoo ko ko naal muy di dellu wàlla ci moom ak di laay kon na galam ànd ak saabay ak lu lay seeti ali muy lislaam mu xanaan leen ay seeti jawlaay léegi ku la baaxi la defi ciw ci bor ci mu kaaful amma seeti la na boor yal na yàlla ful ngërëm ba ci di jawlaay ànd ak njaboot ci ko dem ay lu max di ngir fi siyaar way juróom ak wati moo tax ñu teew jëfam way jëri bu baax lay neena bismillah ma door ci way mu ñëw ci buur ci moom te yëpp ëllëg te mu wane rabbuna nee na leen ko jaamu leen te muy koy jëreen defaral ci ni kër te mu wane rabbuna te foo wax ne bindu ko leen ci ngeen di foo la yàlla wax na ngeen ma jaamu xam ne maa ni rabbuna ndax yawmal qiyaam ku teew si moom di ko ay ndigalam nga xam ne moo di rabbuna si mu baata yaay neena walaahu faa'ilun lii ñu xam ko moo di dem si ko bayee kun fayakun mooy rabbuna kay nag nga xam ni lépp loo ci di samay doom mu nekk ci nguur gi jëm ci laaw rabbuna ndax jawaana tey ku yore di def lu tey nii ngay puugari ko fàtte nguur bi rabbuna waay dëgg mooy di tuur ci ginnaaw ma yoon laay bayam ne sunu sang doon sëriñ kuy tegee te xam ngeen yore nag ci ab xaalisam bayam lay neena ma jori yaanu man mi sa baxtee fulan bi sa xam ngeenu nit ñi ba dee ful këram bayam neen ci seen ko ñi fi woote jëf koy wurus man ngay damay wax ne jot laa fi gis muy ngalam bayam neen suruf sang laa gis ko xiiroo du niiroo du songoo pédoo bi si meram bayam neen ma jot ma yaanu man mi sa baxtee fulan bi sa xam ngeenu nit ñi ba dee ful këram bayam neen suruf sa laa gis suruf sang doon sëriñ buy tege te xam ngeen ni yooyu nag ci am xaalis dugg yónni ay ndaw ren sàkku nekkal te tax boo ko seetee mu far ñoom ko gëm kon ma jox yaatu màtti sa baaxee màtti te xam ngeen indi ba dee pour gërëm ay appune walaakin nani xaamimun saanirun su ak ko mayee jaam itam lay gërëm ay yow sa way wi te fee ci yow bés xanaa dinaa woy beneen woy
jor ko nit maa ngi nii maa la gëm waaye am ne su dollee ma dolli mu delloo di dolli ma dolli ma raw am xelam waaye am ne sëriñ aadi laa roy di way wi xanaa bu kenn bañ ko roy damay koy xalam maa loo di ñor maa la doon di moom maa la jaamoo di ñor seen xalam